toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Aouzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. maa ngi tudd Lamine Niass nekk ex détenu politique bu Macky Sall ñu tëj ma kaso durant 314 jours parce que ñu ngi ma jàpp le 16 mars 2023 bàyyi ma le 29 bi passé waaye alhamdulilah santaat yàlla ci bi ñu Macky Sall jàppee ndax bu ñu jàppaloon tamit gàcce lay doon ci ñun parce que tamit ci seen logique lañ nekk moom muy képp koo xamante ni yaa ngi défendre Ousmane Sonko nañ la tëj kaso kon defe naa ñoom wàccuñu seen logique mais alhamdulilah ci bu ñu demee ci kaso bi tamit gis fa lu bari xam fa lu bari jàngee fa lu bari mu gën a yokk tamit suñu gëm suñu détermination gën fa yokkee mais di wax lu gën a doy waar mooy lu ëpp solo ci doomu aadama mooy liberté nga xañ ko doomu aadama ndaxte lan parce que daf lay contesté bi du lan la du lenn mooy président defaraatal sa taxawaay président xoolaatal ni ngay doxalee président xoolaatal ni ngay gouverner te man laajuma la fukki dërëm lu juddoo ci réew mi yaroo ci réew mi nekk sénégalais bëgg sama réew mënoon naa def ni samay morom dem jël gaal gi dem mais def moo ko dama préféré toog sama dëkk ngir xeexal sama réew donte xaaruma ci doomu aadama fukki dërëm parce que dama koy def parce que sama wareef la nga jàpp doomu aadama boobu tëj ci kaso bi parce que lan boo ko teg yow gis-gis moo ne yaa ngi bàyyi sa doom ci kër gi mu yor alal ju bari di ko passer ci Sénégal ñun ay doomu baadoolo lañ parce que lu ñu liggéey dañuy dem ci marché bi xëy ñax dem kër ga jox papa yaay mu dund nga téye ñu presque 1 an xëy ñu loolu yàqaw ñu suñu liggéey ñeen ñi génne nañu seen kër ñenn ñi seen famille tas nañ ci parce que lan parce que da nga bëgg sa intérêt bopp parce que leen benn quinzaine de personnes ñooy mën a gaas Sénégal yi ay paa yu màggee di xobi daas bu ñu dox sax dañ leen di téye des fois ñu téye Sénégal bëgg ñoo téye en otage parce que lan privilège bi ñu am léegi ñun ndawu Sénégal ñu ne dañuy toog di seetaan quoi croiser les bras est-ce que ñun bu ñu ko defee du ñu ay jàmm li ñu dof doon wax di saaga naan ma nekk jàmm kaso moo ma gënal ma ne ci biti ñu may teg yenn coono yi dañu waxante dëgg ay ndaw lañ ci réew mi leen juddoo fii lañ yaroo bu ñu bàyyi suñu réew mi dugg si yenn goutte yi bu ñu ko mosoon nangu man tey ji bu doon damay démarrer kaso barki alxuraan moo ma gën a mën a ci dëkk bi ñu may def comme jàmm barki Cheikhou Tidiane billaahi wallaahi taalaay mais ñu bëgg a wax ndawu Sénégal na leen takku leen ngeen taxaw parce que li fi ne nii billaahi dafay war a jógee bu ngeen demee ci kaso bi da ngeen di jombi yéen nekk ngeen xam nga nu mu demee man bi may rentré Sambour 3 laa rentré premier jour bi may paqueté laalu ma suuf dañu ma paqueté ci ay kaw nit laa tëdd ba ci kaso bi ci laa jëlee problème ndigg ba léegi mënu ma toog lu yàgg bu ma toogee ne lu yàgg damay su ma tëddee lu yàgg day métti su ma toogalee yàgg day métti ndax la paquetage bu métti des fois ngay toog wala mooy loolu wala xam ngeen nu mu fa demee léegi nga jël doomu aadama yooyu defuñu dara nga tëj leen ci kaso bi bu la leen ay délinquant man Sambour bi ma neew 44 am na ñoo xam da ngay dén ki nga den raykatu nit la dafa rey nit ñëw fa nga den koo xam ne innocent musul xam kaso musul sax dem ramas musul dem police nga tëj ko foofu boolee ko ak ñooñu à chaque fois ñuy waxtaan ak yow ñenn ñoo xam ne ay jaaykatu drogue la ñuy waxtaan ak yow pour lan détourner sa moyen boo nekk nit koo xam ne conscient woo da ngay topp ñoon seen kii tey booy bari fii nii da ngeen am courage mais bu ngeen génne ay délinquant ngeen waroon nekk mais seen gëm-gëm moo leen yóbbee lii ba tey ngeen taxaw di défendre seen réew mais di wax suñu frères yi nga xam ñoo nekk ci kaso bi waaye nañ leen bàyyi ñu bi seen kër yi parce que ay ndaw leen defuñu dara parce que dañuy revendiquer seen i droit c'est le droit le plus absolu mooy lan tey nga taxaw manifester loolu constitution bi moo ñu ko may wala nañ ko génne bu fekkente ni amatuñ droit pour manifester suñu réew nañu ko dindi ci constitution bi dañu droit ne manifester nekkatul droit ci réew mi mais tey nga manifester ñu jàpp ndaw boobu yóbbu ci kaso bi presque 1 an nga tëj ko 2 ans nga tëj ko ci kaso bi xëy nga ay droit am parce que lan dafa bëgg Sénégal baax wala ñu luñ bëgg léegi nekk ci TikTok bi di fecc rek di wane ay taat wala def di wane ay sexe loolu lañu bëgg ñu nekk jeune boobu lañu jeunesse boobu la ñu bëgg nga am jeunesse boo xamante ni taxaw na di kaas li nga xamante ni moo fi nekk ne le président lii ak lii baaxul lii ak lii moo baax nga jàpp jeune boobu tëj ci kaso bi ñi nga xamante ñoo fi nekk di lomotif nga bàyyi leen ci mbedd ñuy taxawaalu président boobu la ñu am tey jeunesse boobu taxaw na ñun dañoo war a tànn suñu candidat pour mu jiite ñu candidat bi lan leen yaakaar ci moom amul ku fi taxaw ci yéen ñu ci bari gisuñu Ousmane Sonko lan moo leen boolee moom bëgg Sénégal mosul leen a jox fukki dërëm te pourtant am ngeen ay privilège dem ci ñeneen ñi ñu jox leen alal ju du jeex mais da ngeen bàyyi lépp ànd ak seen ngëm-ngëm mais dañu waxante dëgg réew mi ku fi taxaw naa réew mi neex na barki alxuraan karim waxaloo li am ma sama arrestation nu mu demee mooy lan le 16 mars bi Ousmane Sonko war a demee ci projet moom Mame Mbaye Niang parce que ñun à chaque fois bi Ousmane Sonko dem ñun ci oto bi ci pick-up bi ci kanam ñu gère waa presse bi ñu ci la ñu nekk di filmer di partager affaire yi léegi ci loolu bi ñu jàppee Ousmane Sonko man ñu isolé ma quoi parce que benn gendarme ñoo na isolé ma dégage waaw mooy loolu waree fa yaa ma gën a xam dañu nekk sous contrôle judiciaire am na yu bari doo ko mën a wax léegi bi may ñibbi ci yoon bi man ak sama copain Ablaye Gueye ak Ibrahima Khalil Ndaw ñu ne dañuy ñibbi mais avant loolu sax man ak Yargassi xam ngeen Yargassi n'est-ce pas yéen a koy dégg Yargassi mi ñu wax ne moo bëggoon a poisonné Ousmane Sonko man ak moom ñoo jugee noonu Mbour ci guddi gi ak Ibrahima Khalil ñëw fanaan fii ci Mampaté place Mampaté bi lañ fanaanoon place bi nga xam ne moom lañ yàq ñu xëy dem ànd ak Ousmane Sonko dem di ko gunge pour mu dem tribunal
ci yoon bi yaa ma gën a xam ay jàppante am fa ñu jàpp Ousmane Sonko yóbbu tribunal ma ne damay ñibbi Mbour bi may ñibbi man Khalil ak Ablaye Gueye man dama jékki-jékki dégg ñu ne moo ngi ñëw ñu jàpp ma téye sama loxo ne ma oh Lamine yoo xam nga ne mënoo ñëw ci lan laa def ñu ne ma dara palpe ma xool sama gisuñ dara ci man li ci gën a doy waar mooy lan naka la doomu aadama di jàppi nit di ko filmer ne ko defal vidéo nga ne génn naa ci Ousmane Sonko maa ngi ci Macky Sall ma bàyyi la barki alqurani karim billaahi wallahi taalaay jàpp doomu aadama taxaw di ko filmer comme si ku jàpp benn héros ne ko defal vidéo nga ne génn naa ci Sonko maa ngi ci Macky Sall ma bàyyi la faalewu ma ko mu jël vinaigre sotti sama bopp bi di ma wat ba pare teg si dugg sama compte ne ma booy li tax ma abonné ci yow abonné woo ci man ñëw di ma noq ci loolu xoolal loolu après ñu bëgg a taxaw ne réew mi réewum droit la wala nangam dañu waxante dëgg on est désolé lii moo fi am ci Sénégal te bu ñu waxee ñu jàppaa ñu tëj ñu ci kaso bi parce que lan dëgg la ñuy wax dañu waxante dëgg lii moo fi am Sénégal gi lii moo fi am ndaw ñu jàpp di leen tëj ci kaso bi ba kañ ay jeunes entrepreneur te am na booy yu bari boo toogee ñoom di waxtaan ak ñoom da ngay xam ne ñu am ambition lañ nekkuñ ay voyou nekkuñ dara parce que booy dañoo bëgg seen réew booy yu bari boo leen gisee ci kaso bi booy yu am ambition ngay gis billaahi walaay talaay à chaque fois des fois dañuy fàtte seen bopp ndax projet bi booy Lamine bu ngeen génnee dem leen ngeen jàpp ci combat bi ndax ñu mën a génn parce que ñoom élection lañu amoon yaakaar pour génn ñu xëy un bon jour benn nit taxaw non élection du fi am pour lan ay paa yi mën a gaase benn nit ne ko ñoom dañuy am seen candidat mais ñun ndaw ñu amuñu candidat quoi ñun moom ni la ci toogee nii ba Sénégal waaw yàqu ni ñu toog waree fa yaa ma gën a xam moo tax booy di jël gaa gi dem jël ci noor yoonu nekk rek parce que amatuñu espoir suñu nekk booy bari ci mbëkk mi jàpp nañu ñu ngi fa Sambour 44 boo leen waxee lan moo tax ngeen dem dañ ñun amatuñu espoir parce que jàpp nañu Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi moo tax ñuy jël géej gi dem parce que ñoom mbëkk mi mënoon nañu ko arrêté de bu ñu génne woon Ousmane Sonko muy dëral ay mbiram lu ci bari du fi am fii Sénégal on est désolé nañu bàyyi suñu frère yu ñu tëj ci kaso bi nañu bàyyi ndaw ñu am seen liberté di wax li nga xamante ni moo di seen xalaat di exprimer seen opinion xoolal jigéen ngay jàpp jigéen di ko toroxal ci réew moo xamante ne réew mi dara teraanga xaw ma nangam la. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.